Assalamu alaikum, Sénégalais, Sénégalaise, Salam Diallo, mo ñew tay di len wax suñu programme bi nga xamni mom la ñu tek pour les élections présidentielles 2024. Bis bu ñu jëlé réew mi dinañ def 15 ministres femmes, 15 ministres hommes. Bis bu ñu jëlé réew mi mbirum santé dinañ ci def djégo yu maga mag ba nga xamni képp ko xamni da nga tawat di nga faju ta do fay dara. Bis bu ñu jëlé réew mi ñi nga xamni dañu bëgg kenn walum visa dina yomb ci ñom ba nga xamni képp ku bëgg tukki di nga mëna tukki ta do ba am benn jafé jafé. Bis bu ñu jëlé réew mi étudiant yi lepp lu ñuy jambat diko xex muy problème bourse ak lepp lo xam dañ koy jankontel ñun dinañ ci taxaw ba étudiant yi mëna gis seen bop njang bu leer grève dotul am. Bis bu ñu jëlé réew mi dinañ def démocratie bo xamni nak dañ koy bind ku ci nekk signé ndax nak loolu moy démocratie impôt ñëpp liko fay suñu yaay yi nga xamni sax dañuy jaay gerte tiaf bu doon 100 francs sax ñukay participer ci impôt bu ko défé nak réew mi mëna naat pauvreté mëna wañi ko ci réew mi. Bis bu ñu jëlé réew mi suñu yaay yi ak suñu jigéen yi suñu soxna yi dañoo sonu lundi yow jëkkeer gi yaay togg mardi sa jabar tok waaw donc jigen dotul mom wañ bi da ngeen koy seddo voilà benen bi moy koñ bu nek ñun di lan fa def ben jakka def fa ben église. Bis bu ñu jëlé réew mi képp ku pes jigen 6 mois de prison la sans sursis pes kon ñi am vis di door ay jigen lan bay door jigen. Bis bu ñu jëlé réew mi lo ñuy def. Bis bu ñu jëlé réew mi bépp jigéen boo xam ne jëkkëram daf ko soxla mu bañ ñaari atu prison la avec sursis waaw dootoo bañ ndax bañ moom l'islam sax bëgg ko. Bis bu ñu jëlee réew mi artiste yi tamit dinañ ci gis seen bopp waaw loo liggéey sodaaf ñu jàppale leen comme ni ngeen koy gisee xaalis bi gën a yokku partout dans le monde entier foo leen produire seen xaalis di leen fekk fii di ngeen dem ba dootu leen bëgg dem extérieur fii ngeen di toog comme les nigériens ak ñeneen di am xaalis doon ay milliardaire donc kon vous les musiciens tàccu leen loolu yéen a ko moom. Bis bu ñu jëlee réew mi saako ceeb dinaa ko def 150 francs CFA bu boobaa Richard Toll tool yi fa nekk ñoom Alain Texara gars yi ñu am tool mën a dund ci seen tool mu jën dinaa ko wàññi ceeb naa ko wàññi te incha allah bis bu ñu jëlee réew mi premier añ bi may njëkk a togg mooy sopp kànja Macky Sall dina ñëw toog te loxo lay lekkee Ousmane Sonko dina ñëw toog dañ dag ma Macky Sall Diomaye Faye dina ñëw séeréer la mais loxo lay jël Khalifa Sall da ngay ñëw Idrissa Seck ñëw Malick Gakou ñëw Mamboy Diaw ñëw Anta Babacar Ngom ñu ber ko ne mu toog nekk moom mi touré kon nag gars yi je vous salue vive le Sénégal et que la paix règne sur notre pays le Sénégal. Merci beaucoup. Yalu karal seitan Yalu bi mam sani Salam jallo Muridi
travailler. Toujours travailler. Encore travailler. Liguey na xëjër ñu. Cheikh Rafal mom la woté. Néma na ciul sanex ma samba tey. Yaay Fatou Seck. Yeah.
peu cher. Pour que vous vous en fassiez, vous avez des flobards, vous avez des aïberlés. Oh.
jëlin way wa Mambaïna, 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 Mambaïna,
ci yow teranga ci yow lo ñaan yalla def damay dem ba barke ci Ousmane Karoumbel Alayla La ilaha illallah Madame Mamadina, Santifa, Mouala Fakoukofa, Mouad Kourous, Sapousekina Mohamed, bye. Bye Mskinyas, bye Maria Magnas, bye. Talibé bye, Kholba da Faye Rafet, Kholba da Faye Yewin, Mam bye Nias, Akabari Ngor, Alayla. Sama ben dom papa ndjay mbour moko way mu neex ma ma wa yalla ko ne ko mbeng li lay def ci jam dalé mi sarlo dana ma sa xel yo xose xalaati yo waade ne ko mbeng li lay def ci jam dalé mi sarlo dana ma sa xel yo xose xalaati yo waade Yo bëggël li lay def ci jàam dé mi sallo loolu mo sa xel yo xose xalaati yo waaté ya ma saf la mbir mi sa fonté la ay bëggël té la ay na bon té la yo bëggël li lay def ci jàam dé mi sallo loolu mo sa xel yo xose xalaati yo waaté ala xalé yi jigeen ñu ñew leen ñu lumba ñew leen ñu lumba loolu daané salam jëlu dëkk loolu daané Lolo Dane
You're my chocolate. When I'm sleeping, I'm
think, I always think of you, darling. Can I be number one with my girl? Let the game my say, let it be you. Sama wahe maram, damay ram. Wahul ma wahul. Yay sama yay, yay sama lip. Yow kham nam bagen, kigo to na bagen mongay bege waw. Yow salam, yow lay bege waw. Luma am jokhla, fumay dem yobula. Luma kham wakhla, ya mom li yep. Abdallah bin Aramaru imanjo, lo jogen moy sayay, lañi bege waw. Sama wahe ramal def la chien, may ram. Nan mbaw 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 yow xam nga bëggil ki le gëna bëgg mo ngi bëggé sala ye yow lay bëggé wa ci dëgg dëgg ci ro sama ci ci ko wa ko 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 da ci ko ko ci ko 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 ci ko ko da ko dun ko da sama de bon bi
jigen ken du kodo ku sargal jigen yalla sargal la ken du kodo te jigen du nuko jay dole jigen na jur imam jur president jigen na jur seur lay lay la la ku suba ni nono ma te tangal alemane ba waskoto ken du kodo te jigen du nuko jay dole soxna bal muntaha serigne so boy sa bay kenu du godo ci jigen nu ko jay dole soxna bali muntaha yaay sadikh mbake sadia la ilay la la usmane nono mate tande serigne fafa gay molum geej bay bay gay sa bay kenu du godo ci jigen nu ko jay dole serigne sadikh mbake gorou mimi toure jigen ken du godo re nu ko jay dole soxna mimi touré ak ma na bernde kenn du ko do ci jigeen du ko jay dole seigne ibrahima mbakee sama serigne dam atay sabay kenn du ko do ci jigeen du ko jay dole soxna bal muntaha lan la denk yaay daari moy sa yaay lay lay la la du suba ni nono wa ci tanga khadim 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 kenn du ko do ci jigen du no ko jay dole guru mi touré borom ka tété ak bëgg yaayam ci no du ko dore jigen du no ko jay dole dama nay ke ba sak man yasin may sebi ke ke gën ci man ki ma jappalé lay lay la la jigen du no ko jay dole bay zeyna bay bayna xam touré gore ken du ko do ci jigen du no ko jay dole xadim yeen na ma xadim yeeram na ma lay lay la la usuba ni na ma ma te tanga ke ba yeeram na ma ke ba jappale na ma kenu du ko do ci jigeen du ko jay dole xadim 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 yow mu ko dore mani mu ko jay dole way bi na way yalla go yan ci san rek ore me basalu ngay ngoy yar di xaware digene ci rew war na len wax lu bax day mari ciour femme leaders sofia sen zeina uruki jall papa cheikh jallo tfm sanday dala geureum papa cheikh may sa bay ma la ñaanal tal bu yalla taal sanni ci ma tekkene fay ko am nga ñaanu nday yaakar seigne fall amigala slow ko bëgg papa cheikh ma bëgg la ma bëgg la ñu ngoy ya giri gudul bi ma sam kuli ma ci sengi da giri ngo na may giri tanda to giri tanda biram bo ci wo mo ni ma lo be samba lo ci mo ci gem ma biram samba fali bay taro ngoni mi ci xasarna wa sa bako dafa ne khoy salam na fek ko xam say ma jeri ngore ma lu may samba ko lu ma ci sene nak astu may ne xa fek swiss teral ndem teral bayam beug la tegen samp beug ndey mari jour do mu ndey mam cheikh jeri ngore way mam o me provocation jay japp ngor ma tay ba ki yaay talibe yi bu tabaski jote korite jot moy woyal talibe yi di len salal ummi njay badara njay sa bay ummi njay ummi njay ummi badara njay ummi njay baxna yaay ja baxna ummi njay baxna bay baba ki moy rum talibi ummi njay moy day jirim biye ummi njay mi ci gor gi jigenu bay jeex salamé dina ak yow ba paris ba france ba amerique yi def lu baxé ummi njay baxna ki de gorena ma way tamou lay ko lay fay tamou sira jall moy sama caporal sama capitaine ko lay fay wala do ko tap lo fena tap lo mayata borom ma mu bur ko lay fay awayafa
Tiara Salon. Alex Tiam, Yabu Kisayay, Karam Sayay. Namilu! Eh, Sirelonam, Sirenam, Sire, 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 Nam. Yo, Namilu! Morceau binak, nous avons vu Jigen Djoubach, Sokhna Kine Diouf Diaga, Sokhna Tchichon Balago Sek, Ndam Siala Si, Yaye Sokhna Mou Mimini Joy, Yaye Bintu Rasoul, Yaye Wali Balago Sek, sama dom. Man koy may képp ko xamné rek faramaren nga diko may ñëpp diko ñaanal yalla na xippé aljanna ak borom kërëm ak doomam soxna momi
jigen mor ali ma jigen mor ke we ay ni kan jay wal ben na mangal ki jigen mor betir ma jigen mor ali ma jigen mor 5 ibrahim gay borom mamu jinde ki ne jaga ki ne dem na ki ne dem na ya ay wal dem wali ben na mangal ma jigen mor betir ma jigen mor dem na momi dem jaka dem yalla ya sañ li wali sik mu ñal ñan li e yow jaka dem wali ben mangal mi jibelal mod beti ma jigen mo al ma jigen mo ki wi ay ñi ko jaay wali ben mangal mi jibelal mo ma ko na sek mangi lay jale asan jaay man sa keba liner dem jaga dem jaga jaga dem jaga wetul na wali pen na mangal mi ci beral mor beti ma jigen mor ali ma jigen mor ke way ay ni ko jay yo wali bala li jale fasanganda dak yanganda sirelo alelo sekur mam papito ninga beugé waat wali fonko la jak papi do ñu wali pena mangal mi jël mor beuti ma jigen mor ali ma jigen mor yo yaay ñi kan jaay yo wali bala ñi jaane def lañ ko liko yalla def mu noppal leen bu gën ko deful liko yalla def mu jaxal leen mariasse sama dom ci gore petit mo jigen mo borom mo mu jindi tabaski ya bax ci doomu adama korité non sa xol rafet waro mo toy bul do bu saka bu xex bu xulo tonay sa bay mariasse may sa bige may sa bige ma radio no ma ni sunu jakk da ba ci rambay dino njit ngir faramarin wali yaay sunu do yaay sunu sa yaw wali ta def len ko ni ko yalla def mu noppal de Wonala ajalande
degen samba yaay sama xarit nga yi onala ajala degen samba sama yaay jedemna yo yaay yaay na degen samba yaay sama yaay jedemna yeen sa mo composer sama numero yaay dugu voix vocal fatana ni sama nday jedem Ajala degen samba yaay sama karit ga wa me sayay lo am jox lo wax won be se ngi ñew doto ko am profiteur le yaay joyna yi na sama karit ga sama yaay gene adul sama xol fess xawma nu may def bes bobu dotul amati yi manuna la ajala degen samba sama yaay ja demna sera sambay sabay maguma gor sam aji ne ñoko ma joray sa yaay sama nday ja dem yeena la dina la yaay yaay sama farit ga o asaman si xini ngelaw ñuul taw sama fi dem ndox ma ngay wad ci sama yaay waaw man yoona aja la degen samboy sama yaay ja demna bawo fi gatché ngor nga fi bay aja rasul la degen samb yaayu nday mari mamu nday sox yo yaay yaay jinalay am ngay jëlore kila mu juroom ñent wër ben bës ba ñew ngay ram dox ba taxaw lo am jox ko bo joxe sa yaay yalla la lay taxawal Dina la kanna la yaay sama xarit ba yeen sa mo xol sama photo yaay bu ñu wéx ya tal sama xol ji yeex ma jo nonala digini mo la benere du ye sama xarit nga damar dar daw nga jëm nga mo del ke bon amar nga na di jay kenn ci amma samba dambali bamba wut bamba bamba wut mom la ñu doylo bamba wure cheikh saliou mbake borom jonatal xwa borom ñapul dal bay señ cheikh sama señ bo wetal na ma bamba wut mom la ñu doylo bamba wure cheikh ahmad bamba ya jall gañ mo bin khatibou tourou na jatti sindidi jazzul kholo cheikh ahmadou bamba wour mo gono doylo bamba woure say ma yewo sama xol di meuna bëgg señ bamba mourid sadikh bëgg bamba bamba wour mom lañu doylo bamba woure cheikh amar mom lay keureul ñay yeena bëgg señ bamba Serigne Saliou dalena ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba wour mom lañu doylo Bamba wouré Doubna Ramna yebul ci Serigne Saliou santuna Cheikh Ahmad Bamba ndax li ma def Waaw Bamba wour mom lañu doylo Bamba wouré Munuma way xawma dara Yalla diba sagal sa suné ndax cheikh ahmad bamba salam bamba wour mom lañu doylo bamba wour lune deg nako lune tek nako ñumay toroxal suba ngor serigne bamba ya mat wiru way cheikh ahmad bamba wour mo yara doylo bamba wour serigne bamba santuna la suba ngor takusan timis Mangi yeesal sama njebal ci yow Cheikh Ahmad Bamba Bamba wour mom lañu doylo Bamba wour
fay ke na neex bu ngeen ta ci da fay ke na neex bu neen ta ci da fay ke na neex bu neen ta ci da fay ke na neex ke na neex ke na toy ke na ba salam jallo fi fresh a ko mama ye dara dama raw ba dof salam jallo fi fresh a ko mama ye dara dama dof malax baram bay may borom tasu may borom bir dole may borom mandu mama ye dara du mama ye dara du mama ye dara du mama ye dara Merci, Prince Sar, jere ngeen jëf. Nokos Bande, jere ngeen jëf. Ça a été vraiment difficile. Mënuma leen fay parce que pendant plusieurs années, ngeen may jappalé té duma way kat. C'était pas évident. Vraiment Sénégal nga juddou mag di def ben branche bo xamni nit ñi tamu ñuko lool, nga doon kilifa am soxna am ay dom yu mag lu ne nga dégg ko. Amo ben jappalé budul yalla ak yolant bi tay nga dem ba kër gi nga xamni mo gëna mag ci kër yi am yéene ci yow jël la signé ak yow contrat rien n'est trop tard et c'est le moment ou jamais on va en profiter pour faire un bon travail. Merci Ibou, merci toute l'équipe, merci Alain, merci Ibou Mbaye, merci yeen ñëpp wa Nokos Bande, ma ngi leen di gërëm jër ngeen jëf yalla na yalla fay. Y'a les gens.